maa ngi dellu di ko gërëm ci alquranam ji mu ma maye ay xeeti xam-xam yoo xam ne wedam loona képp ku yàlla bind saxalal ko gémmiñ gu muy muuraka muri kitaabu rabbiya téereb sama borom bi alkitaabu mooy dëgg-dëggi téere bi nas ci daalikal kitaab ci yaxu bam ne daalikal kitaab laa rayba fii bihi ci moom xosimtu lañu ma musale min itaabin ci yaraange wa jaalibaati saqami ak way ñoddi jàngoro way ñoddi ak ràgg way jàngoro ne téere bi yàlla saa borom bii rek mooy dëgg-dëggi téere ba borom téere bi ne daalikal kitaabu laa rayba fii kon nee na borom téere bi moo waxal boppam ne téere bi mooy dëgg-dëggi téere féete kaw téere yépp mu ne ci téere bi la ma yàlla musale ci lépp luy xeetu yaraange ak lépp luy xeeti jàngoro yu zahir ak yu baatin ak lépp lu mën a andi sax jàngoro huwa moom daal xalilun ab xarit la wa xabibun tey ab soppe lii ñeel ma moo ni yan mbir mu muy aji doylu loo lii ñeel ma am tabibin walis ab docteur bi ci moom it yuhibbuni la may soppe labibun aji xellu yaqtulubu ko dana sàkku xayral laqami ngën ci yoon wa alquran mooy sama soppe mooy sama xarit mooy sama docteur duma aajiwu mukk beneen docteur ni mu waxe woon ne yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi wala bu amee yax bu andi wa kunta qablu tabibi mu ne alquran mi tax na képp ku yeewute bëggut lu may yàlla wutut lu may yàlla faw mu sopp ma ngir yàlla mii ak alquranam ji yaa xayra dikrin yow ngeen ji alquran nuzila joj wàcceef na ko min xayri rabbin bu tukkee ci ngeen ji ab buur anzala bopp wàcce na ko taquudu da nga wommat liya jëm ci man nuzulan ak nganale min dil baqa bu bàyyikoo ci boroom des ga wal xidami ak jiitu ga dafa tàmbalee wàqanteeg alquran ne ko yow mi gën lépp lu yàlla masa wàcce ci ku mu yónni yaa ngi may andil rekk xeeti nganale ak xeeti teraanga yu bàyyikoo ci yàlla sama boroom jëm si ci man yaa xayra dikrin yow ngeen ji alquran xad badaa joj feeñ na mi man tukkee ci ka nga xamee ne ab bada dappetal na saxal na faaw safa yi sama sell xal li dan na yàlla na nga dollee béelal yàlla na nga dollee saxal faaw li ñeel ma raxadan yaatug dund raxadan daa amanin mbir may boroomuk wóolu waxi damin ak liggéey yow alquran yow mi nga xam ne saa boroom bi ma defal sell gu amul fu muy yem yaa gën lépp lu masa wàcce ci ab jaamam dolli maa dolli yaatug dund gu ànd ak mucc faw ak sax ci xeeti liggéey yi ma sama boroom tànnal taamul ma ko faw faw anta yow rafiqi yaay sama àndaale lil jinaani ba ci àjjana ya yaa man yow mi nga xamee ne yaa soonu dana ñoŋal lii ñeel ma almakaana barab ba watu tayyibu te ngay teeyal lii ñeel ma aljanaana xol ba yaa xayra dikrin yow ngeen ji alquran muhkamin ju di juñu xereñe yow alquran yaay sama àndaale ba àjjana yow la yàlla def ngay aar samay barab tey teeyal sama xol faw faw
ba àjjana yaa xayra dikrin yow ngeen ji alquran ruttila jot jàngeef na ko bi fami daakirin ci gémmiñuk aju tudd talaa joj jàng na suq yàlla na nga dolle màng li siwaaya jëm ci kudul man ka nga xamee ne xalaa bañ na wakunte yàlla na nga dolle nekk lii ñeel ma wa hakim te nga dolli ma àtte loo alquran yow mi gën lépp lu yàlla masa wàcc ñu koy jàng ci làmmiñ dolli ma dàqal noonu yàlla yi may bañ dolli ma nekkal dolli ma taamuloo may taamu rekk la ma sama boroom taamul ñu dima ko sottil rekk di wéy mu bañ am fu muy yem yaa xayra munzalin yow ngeen ji lu ñu wàcce yuri loolu dana wan daa tadabburin boroomuk setantal maa la nga xamee ne waaba fàddu na rabbi sama boroom yu saf fii dana sellal fikari samay xalaat bi ka ci yow bi xëyri tuhamin ci lul ay tuuma alquran yow mi gën lépp lu yàlla masa wàcce te ku lay setantal rekk yàlla di ko xamal la ko umpoon ci yow day lama sama boroom maye xalaat yu sell may saxoo xalaat rekk xalaat yu sell tey gën di sori luy nuru tuuma ak yaraange daray tuuma mbaa dara yaraange duma jege mukk yaa xayra dikrin yow ngeen ji alquran xadd jamaxa joj boole na xayral xuloomi ngeen ji xam-xam ya wa xamaate mu not liye ñeel ma hidaaya samay noon wa mana ate mu fekk min ni ci man ada tawahumin lori defle anta yow sabili yaay sama yoon wal anisu te aji wetleeja xutta wa man nga li jëm ci man faiqal maqisi aji kawe xiyaas wala aji kawe lañu xiyaas bi xidmatil maahi ci liggéeyal aji farja kéefër ar raisi kay kilifa mu kayisi mi aji ñawal sama maanaam mi may aji dàggee ka ñawal bil mulhimi ci aji yenki wala ja alquran yow mi ëmb xam-xam yi gën ci xam-xam yi te daaneelal ma samay noon te doxit sama digganteeg lépp luy xeeti def leeka jiixi jaaxaaka sikki sàkka yow day yaay sama yoon yaay sama wéttal yaa may mbaa bokk ci yow la ma yàllay maye lu raw xel raw xiyaas ci boole juma la boole ak liggéeyal sama sang bi nga xam ne fu mu toll mi ngi dàggee ka daas rekk sama xel di defaraat rekk sama xol ba ma man di gën a dékku li ma sama boroom di yenki wal yaa xayra dikrin yow ngeen ji alquran xadd maxaa joj farna maa lépp loo xam ne saa naqari woon na xal bi sama xol fam maxaa te mu far maan te mu dañ ba set wecc habbu yàlla na nga doole may liya ñeel ma kaw nii sama nekk muflihan di aji texe bil munsili ci aji wàccee ja al mufahimi kay aji déggle mu ne ko yow alquran yow mi far lépp lu ma naqari woon ci sama xol ba mu set wecc
dolli ma may texe dolli ma manale ak sama borom bi la wàcce may ma ci yow dégg goo xam ne mayu ko keneen bi ka ci yow alquran sa altu laa ñaane maliki yàlla mi sama aji moom kaw niya sama nekk nuura salikin di leeruk aji soobu wazin jizabin ak boromuk jazbu nasikin ku di aji jaamu bi ma ci loo xam ne in jala feeñ na wal mubhami ak luñu lëm danoo jëkkoon a wax ne kenn du jàng wazan jizabin nasiki boo jàngee wazan jizabin day mel ni sax nasika nga cay teg te maxnaa mi mooy ci zahir kawniya nuura salikin wa nuura zim jizabin nasikin waaye gannaaw bi ñu dégg ne am na ñu yore bind yu sëriñ bindal boppam te wazan jizabin moo ca nekk kon maa ngi tuub di tuubaaleel képp ku ma sa wax ne kenn du jàng wazan jizabin kon nanu jàng la sëriñ bi bind te xam ne moom moo xam la mu ca jublu yow alquran maa ngi ñaan sama boroom ci sa daraja mu def ma ci biir ak biti may leer guy leeralal ku soobu aw yoonam ak ka ko soob moom yàlla mu di ko ñoddil boppam na ma sama boroom def may seen leer gu leen di wan fa ñuy aw ba àgg fa ñu jëm te ànd ak mucc ak ngërëm wa añ yaquuda ak mu woomat lin nabi jëm ci yonante bi fii abadin ci faw bin nuxu bi ànd ak tànneef ya salaama yil muqarribi teral ak jàmmi yàlla mi aji jegeñal biñ ne assalaamaan dañuy jublu assalaatu wassalaam bilantihaa ci ludul ak daytal wa maxtamin akuk mat bu fekkee taarawoo ko am nañ ñuy taara def wal maxtami yow alquran maa ngi ñaan ci sa daraja sama boroom mu dollee jëmale teraanga ak jàmm ci yonante bi ak mbokkam yaak saxaabaam ya ak ñépp ñuy jéem a aw fa ñu awoon te yàlla saxal teraanga jaak jàmm ja mu bañ am fu muy yem foofu la jazbul qulub yem sëñ bi bind subhaana rabbika rabbil izzati ni mu ko daa binde ba ci walhamdu lillahi rabbil alamin muqaddamatul amdaahi yu ñu jiitali tagg fi mazayal miftaahi ci ngëneeli yonante bi caabib yàlla muqaddamaat buñ ko firee ay tàmbali te bari na lool lool yu ko jiitu xëy na ni ko yàlla defal moom sëriñ bi nga xam ne tayam june day gàcceel démbam xëy na loolu tax liggéey bu mu dëgmal rek tudde ko tàmbalib liggéey mel ne la ko jiitu woon du dara fi moom mel ne ku jaajuwaat fedd li laxasaayam gën a jëm ci ab liggéeyam xëy na itam muqaddamaat yu ñu jiital muy xeet tagg yoo xam ne day yàlla yëkkati teg leen ca kaw li kaw ñu jiitu ci darajaak ci ngëneel tagg ya ca des am na sëriñ bu ko doon firi nag firee ko li ñu wax albaakooratu ci arab muy awwalu nitaajil asmaar maanaam su meññet dee door a tàmbalee ñor la ciy njëkk a ñor nañu koy yàkkamtee ak nañ koy xememe ak loolee na muy jafee ca njëlbeen googee
muqaddamat nak dañ ko wax ci ay barab ay ñamali lu ñuy ñamali tambalé ca di sentu nak la cey top a'udhu dana muslu billahi ci yalla minash shaytani ci shaytané arrajimi kadi ko ñu jam ngay wax na kañ jam rek waye moy ko yalla reub dak ko ci yermande sa yone a'udhu billahi minash shaytanir rajim nenga ma ngi laqku ci sa borom diko ñaan mu musal ma ci shaytani mi nga xamne yalla da ko reub dak ko ci yermandem tam waat ne dana fexé ba doomi adama yi melni man yalla reub len nu bokk dem ca safaan ba wa inni naka man uhiduha dana muslul ko bika ci yow yalla wa dhurriyataha ak ay satam min ash-shaytani ci shaytani ar-rajim kadi ko ñu jam dafa am jigen ju baax ju tolloon ab digënté di sëroon bu amé doom muy goor mu yobbu ko ca jangukaay ba manam ca jaamukaay ba muy baytul maqdis mu fétéwo jaamu yalla baña dugg ci mbiri aduna lol nak dañ ko def ci ay jamono waye goor rek lañ ko daan def da yesu ko def jigen bo amé dom nak muy jigen mu ne sa borom li day wote nak lama ni saron waye limi don jigen da koy tuddé Maryam jaamu katub yalla surga bi yalla mu tekki nak ne sa borom ma ngi ñaan mom Maryam mi nga musal ko ci shaytané képp ku sëto ci momit nga musal ko ci shaytané Maryam mom nak mom la yalla barkel ba muy wajuru jigenu yonante yalla Isa alayhi salam yo xane itam mbolim jigen ñi mo ci gën te tay bok ci soxna yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wasallam bo ëllëgé fofé ca aljana rabbi yow sama borom ahmadu dana muslu bi ci yow min hamazati shayatin ci jax-jaxi saytaane ya wa ahmadu te may muslu bi ci yow rabbi yow sama borom ay yahduruni ñi teewal ma ci samay mbir lolu ma nga ca saaru al mu'minun yalla mo ne yonante bi waxal li nel sa borom ma ngi ñaan nga musul ma ci yaq seytaane ni muy jax-jaxale xolub nit diko jema genn ci lu baax diko yobbu ci safaan ba musul ma ci iblis ak gaayam ñu bañ ma manal dara baña fekk samay mbir ba cey mëna yaq dara yatti mom a'udhu billahi ji ak wa inni uhizuha ji ak rabbi a'udhu bika ji bari na lool lu ko señ bi tambalé ay mbindam ba ci lettre yi daan bind sax dana ko tambalé yenn lettre yi kon manes na diko bari la wax ngir jublu ci muslu shaytané bismillahir rahmanir rahim mo ci top bismillah ci tuddu turu yalla lay tambalé samay wax arrahmani yalla ki aji xewle xewal yu dijje arrahimi yalla ki aji xewle xewal yu sewya tambalé turu yalla dañ ko fonk ba hadis bané de len tambalé turu yalla ndax luñ ko tambalé wut du am barké ba barké ba day manké hadis bobu amna luñ cey wax ci ñom ñi gëstu hadis wir ga ñak ga wir waye teewul rek lu ñuy jëfëndiko la bu wër arrahman arrahim dañoo bok ci tur yalla yu mag yi arrahman yalla mi xewle xewal yi matale ñepp arrahim yalla mi xewle xewal yi jago ci ñenn ña ba arrahman yalla mi xewle xewal yi dijji arrahim yalla mi xewle xewal yi sew waye señ bi ci bopum da koy ëpp firé arrahman yalla mi yërëmé ko xéewal ci aduna nga xamné yërmande aduna ji ak xéewal gi
day matale ñepp ba ci ñay wédé kay moy arrahim nak mu fétalé ko yërmande alakhirah ja nga xamné ñi gëmon rek la ko yàllay jagleel wasalla yalna dol tedd nga allah yàlla ala sayyidina sunu sang muhammadin muhammad wa sallamate yalna ko dolli wolu tasliman dolli wolu yalna yàlla dolli teranga ak jamm sunu sang bi di muhammad muqaddamatul amdahi yuñu jitali tagg fi mazayal miftahi ci ngëneeli yonante bi ciabib yalla salla yalna doli tedd nga wa sallama te yalla doli wolu halihi ci mom al fattahu yalla mi ab ubbikat bi alihi and ak ñoñam wa sahbihi ak ay sahabaam kama malaa naka mu fessale al aqtaha kasiya al fattah ab ubbikat da bok ci turu yalla al miftah ab ciabi bok ci turu yonante bi ay tag yo xamne mom serigne bi da ko tambalé muy tag yu wone ngeeneli ngeen ji mindeef sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mom mi yalla def muy ab ciabem bo xamne ci lay ubbé la ko soob mu ñaan nak mom serigne bi yalla mi al fattah def yonante bi muy miftah ñi nga xamne mom yalla mom lama fessalale ay kaasi ngeenelam mba ni ma fessalale ay kaas yu fess ak lamu ma tamul yalna ni sax rek di dolli teranga ak jamm yonante bi ak mbokam yaak sahabaam ya allahumma yow buur bi bi haqqi wajhillahi ci aqi jëm yalla ja ta'ala al karimi jadi aji tedd salli yalla nga dolli tedd nga wa sallimte yalla nga dolli wolu wa barik te yalla nga dolli barke hala sayyidina sunu sang wa maulana tay sunu kilifa muhammad di takrimi kay boromuk teral wa ala alihi ak ci ñam wa sahbihi ak ay sahabaam ya man yow mi nga xamé ne kunta nek nga li ñeel ma bima ci lepp lo xamne arum dana ko sakku bihi ci daraja mom gën ji mindeef wa bihim ak ci seen daraja alihi yalla dolé nek ci mom assalamani teral ak jamm wa alayhim te yalla dolé nek ci ñoom ar-ridwanu ngeureum ya man bihi wa bihim mo ci top waye bo ne ya man ci primi man nga ci tek kuntali bima arum yow sa borom bi nga xamé ne da nga ma nekkal defal ma lepp lu ma doon sakku ci yow te lepp kat yaang ko defé ci daraja yonante bi ak daraja ay gaayam da nga lay ñaan nga gëna saxa dolli teranga ak jamm ak barke yonante bi ci bopam ak gaayam yoyu te reel teranga jaak jamm jaak barke ba ni sa jëm reey ak ni sa jëm magge wajhal te yalla nga def hadhihi al amdaha yile tag min ahabbil maktubati mu bok ci gën ja soppi yeñu bind ilayka jëm ci yow wa ilayhi ak jëm ci mom wa ila ahibbaika ak jëm ci mbolim say soppe amin ya rabbal alamin te ma ngi lay ñaan nga defal ma sama tag yi mu gënal la yow ci sa bop wenen tag wu ne gënal yonante bi wenen tag wu ne gënal say soppe yow yalla wenen tag wu ne sama tag yi dal na la gënal tag yépp gënal sab yonante tag yépp gënal say soppe xéeti tag yépp bind yépp wa bashir te yalla nga bëggal kulliyatahu leppam alayhi yalla dolé nek ci mom as-salatu doli teral wa salam ak doli wolu
bi kitabatiha ci seenu bind wa qiraatiha ak seenu jàng wan nazari ak xool ga ila xurufiha jëm ci seeni araf haythu kutibat foofi xam ne bindeef na leen aw quri'at wala jàngeef leen aw nuzira wala xooleef ilayha jëm ci ñoom ilal jannati ba àjjana allati ja nga xamee ne waxida digéef na ko mbaa dëxaleef na ko al muttaqoona way ragal ñi yàlla wajaxal te yàlla na nga leen def fiiha ca àjjana mimma mu bokk ci la nga xam ne tataxanna dana wayantoo bihi ci moom xooruka sa jigéeni àjjana ya alayinu ña di way yaatu ay bët te rafetle ko alxoorul ayinu mooy jigéeni àjjana ya nga xam ne seeni bët dafa yaatu te rëy te la ca war a ñuul ñuul kukk la ca war a weex weex tàll amin ya rabbal alamin na sama arafi tagg yi doon mbégtem ngën ji mbindéef mu ko fees dell li dale fii ba àjjana fu ñu fi binde sama arafi tagg yi ak ku leen mën di bind ak waxtu wu leen mën di bind ak fu ñu fi jànge sama arafi tagg yi ak ku leen mën di jàng ak waxtu wu leen mën di jànge ak fu ñu fi xoole sama arafi tagg yi ak ku leen mën di xool ak waxtu wu leen mën di xoole xoolal rek jooju yitte na mu kawee mu ne li dale fii ba àjjana saa boroom fu ñu fi jànge sama arafi tagg yi ak fu ñu leen fi binde ak fu ñu leen fi xoole na nga ci defal yonante bi mbégte mu rëy rëy mu ko fees dell mbégte moo xam ne mel ni mbégte duna tollu te nga defal ma sama arafi tagg yi mu bokk ci la jigéeni àjjana yi di wayantoo ca foofee ca biir àjjana wa innaka naka yow la xalaa xuluqin yaa ngi nekk ci jikko azimin ju di aji rëy li sunu borom ne yonante bi yaa ngi amee jikko ju màgg a màgg ju kawe kawe araf yooyu la sëriñ bi tënke bay ci téere bii araf wu ne mu beral ko buntam ay baytam mat fukk ak yaar te bunt bu ne araf wa nekk ca njëlbeenu bayit wa mooy wa koy daaneel mel ne boo duggee ci bunt bu waaw ne nga ko seeni xaraf lu waawi fukki bayit yeeg ñaar wu ci nekk day tàmbalee waaw mujj ca soo jàllee ci buntu am sa bayit wu ne araf wa ci jëkk day tàmbalee am sa wa ko daaneel ba tey doon am sa noonu nag la ba téere bi mat xarful waawi lii moo di arafu waaw wa siqtu dëgërloo naa bi rabbil arshi ci buurub aras dil juudi kay boromuk tab wal xafwi akuk jéggale ma al mustafa ànd ak kañu tànn wallaahu te mbir moom yàlla muxlidun aji béelal la aji saxal la faw lii ñeel ma sax wi samak sell wa siqatu dëgërloo naa billahi ci yàlla waxdahu moom rek ma al muxtaari ànd ak kañu tànn alayhi yàlla na doole nekk ci moom salaamaaman teral ak jàmmi yàlla mi nga xamee ne xadd maxaa fare na bii ci moom lax wi samak neen mu ne buurub aras bu tedd bii boole tabe ak a jéggalee ko baale muy sama borom bi ma defal sell goo xam ne da koy saxal faaw amul fu mu yem moom rek laay doyloo moom rek laay dërloo ànd nag faaw ak ki ko gënal ci mboole mbindeef yi wayu ñaareel wi daa feddali wu jëkk wi mu ne yàlla mi nga xamee ne ci daraja yonante bi dama tàggaleeg lépp luy nur ak neen nga xam ne sama dara
mësta neen te sama dara du neen mukk mukk yàlla moom rek laay dërloo di ko yalfandoo gisuma keneen yëguma leneen moom rek laay doyloo ka yalfandoo ànd faaw nag ak kii mu tànn mu gënal ko ci mboole mbindeef yi te maa ngi koy ñaan mu di ko saxoo dolli teraanga ak jàmm waqaa nii fegale nama bi ci moom assu'a lépp lu bon wala assu'a sawara wala assu'a mujj gu ñaaw wakaana te mu dollee nekk lii ñeel ma bil mu naa ca mébét ya waqaada te mu womat lii jëm ci man ixlaasan ak sellal xadd maha gog fare na bii ci moom sahwi sama jamuuc mu ne ci daraja yonante bi la ma yàlla dàqale faaw lépp lu bon lépp lu aay rawante na sawara ak lépp lu ca mën a yóbboo ba tey ci darajaam la ma yàlla dollee nekkale defal ma lépp loo xam ne lu ma doon bëgg la di ko mébét ak ngéejoo ci darajaam it la ma yàlla maye dëgg-dëggi sellal mi nga xamee ne moo tax mu sàkk nit ak jinne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ci darajey ngën ji mbindeef la ma yàlla maye sax faawu ci la mu bëgg te jëmmam rek tax loolu moo di sellal te ci darajey ngën ji mbindeef la ma ko yàlla defale dal may tàggaleeg nag lépp yu nuru njuumteeg ngëlëmteeg jaaxleeg ñàkk a teewlu walajtu tàbbinaa xadiman mbir ma di ab liggéeykat fimtidaahi ci sama tagg muhammad alayhi yàlla na doole nekk ci moom salaatullahi taralugu yàlla maa saana li feek ñoŋal na li feek aar na lii ñeel ma nax wi sama ko wàll mu gën a dellu jaajuwaat ne dugg naa te duma génnati mukk mukk doon jëwriñam faawu di ab liggéeykatam faawu te nag yàlla mi nga xamee ne moo ma aaral sama wet yépp ba dara lu ñu taamuwut mënuta agsi ci man maa ngi koy ñaan muy saxoo dolli teraanga sama sang bi may taggaka liggéeyal wala jutu tàbbinaa xadiman mbir ma di ab liggéeykat fim ci daahi ci sama tagg wasilati sama wéerukaay alayhi yàlla na doole nekk ci moom salaamallaahi teral ak jàmm yàlla moolihi yàlla mi aji kawel ko daa fashwin mbir mi boromuk siiw mu dellu feddli la mu waxoon daldi ne dugg naa faaw te duma génnati mukk ci tagg sama sang bii nga xam ne moo may womat rekk jëme ci yàlla sama boroom te yàlla mi nga xamee ne moo ko teg ci kaw li kaw siiwal aw turam ci kaw suuf ba ku doon ci yàlla dara rek xam ko moom ngeen ji mbindeef yàlla moom lay dollee ñaan mu di ko dollee saxalal teraanga ak jàmm wanaa lottu na kullu di ilmin képp kuy boroom xam-xam wa sa'yin ak jëf ji yiw wa rutbatin ak daraja anil mustafa walis kañu tànn fi xulqihi ci jikkoom ja alxaisil xolwi jadi aji làq ak kawe lu jaamu bi yàlla bari xam-xam ak lu mu bari jëf ji yiw ak lu mu rëy daraja dana ko wóor ne yonante bi jikko ju màgg ji mu amee
lu ko yàlla jagleel la kenn mënu ko caa jot dañu koy jéema roy rekk xam ne ab royukaay la waaye jaam lott na ci àgg fa mu àgg ci kaweek jikko ba yàlla ne ko wa innaka la ala xuluqin azim wajihun aji yëkkatiku daraja la wasoolun ab jokkaakon la gépp buum gu yàlla jokkulu muy buumu gëm mbaa buumu jegeñaale ak buumu kóllëre ba tey wasool dana firi ab mayekat waasilun te aji jokk ak bokk la wala waasilun te aji àggale ci yàlla ju cey àggale waasixun te aji woomal lëxoo ñeel na ko sihaabun ay saxaaba arnaaniya ñoñ doyluloo nama allahu yàlla bihim ci ñoom xan xaswin walis jekki di xare mu ne yonent bi yàllaa ko def muy ku yëkkatiku daraja lépp lu yàlla jokkulu muy buumu gëm muy buumu bokk muy buumu kóllëre mu jokk ko ba mu mat àgg ci yàlla te di ca àggale di tab boo xam ne du jeexle te lum am jox yàlla yàlla boole kook ay saxaaba yoo xam ne ba ñu àndeek moom ñu xare yooyee lañu ma bayaale woon sama sasu jihaat ak ngànnaay maag sama ñoñ dañ ko weesoo woon ca jadbul qulub ca ba muy tudd xare Badar ba mu ne bihi ghanina lil jinaan han ghazwatin wa han hawaan bihi lana taaba zaman ma aqabu lil xidami ba tey noona la wasiimun aji taaru la alwasiim mooy alxasanul wajhi aljamil wa wahaabun te ab mayekat la alwahaab daa bokk ci turi yàlla bokk ci turi yonante wasiyun te ku ñu dénk la wasiyu mooy ku yàlla taxawal fa ka ko jiitu woon taxawoon muy def la kooka doon def yonante yàlla Xiisa moo jiitu yonante bi topp ci moom te Xiisa laata muy dem bëggaloon na jaam ñi ne leen yonante bu tudd Ahmad dana ñëw yonante bi ñëw wuutu Xiisa wuutu yonante ko jiitu woon ci jottali li ko yàlla yónni alwasiyu summiya bi zalik li annahu qaama bi amri tabliixi risalati min baxdi Xiisa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alladi bashara bi wa axbara bi risalati wa hassa ala tibaaxi wasilatun te jotliku kaay la maanaam jaarukaay la yéegukaay la ilaa xayri rabbin jëm ci ngën ji ab buur dikruhoo bopp alquraanam ji xadd maxaa far na lëhwi sama po mu ne ngën ji mbindéef day ko yàlla rafet na léppam rawante na kanamam def ko muy joxekat boo xam ne du téye dara lu mu am rek joxe ngir yàlla yàlla def ko muy wuutaatu yonante yàlla Xiisa di wuutaatu mboolem yonante ya ko jiitu woon te moom mooy doon ndawli yàlla ba bis penc gannaawam yàlla du yónni keneen yàlla def ko muy ku may womal rek di jëme ci yàlla yàlla mi ma defal alquran muy dox sama digganteeg lépp lu di ak neen moo ma defal yonante bi muy sama sëriñ bi nga xam ne moo may womat di jëme ca moom waxtu wu ne
wafiyun aji matal walare la karimun te aji tedd la wahidun te aji dele la dele moy dige wa'duhu kop dehalam ba ata dikna bihi ci dara jam mala la jenge li siwana jëm ci kudul nun dul jawri borom jeng ga bi raawi and ak jajju mu ne yalla mi ma defal ci dara ji yonante bi ku deung duma ñëmé bay jëm ci man mo def yonante bi muy ku matale lepp lu wara matale ci digganteem ak boromam ak digganteem ak mbindeef yi di ko tedd koo xam ne lépp lu mu dële def na ko rawante ne man mi nga xam ne maa di ab liggéeykatam lu ma masa dëxal rek teg naa ca saa bët lépp lu mu dële it lu ñëwagut niki ëllëg ca alaxira it mook lu ñu teg bët ñooyamoo moog lu sotti ba noppi ñooyam waliyun xejjup yàlla la nabiyun te ko ñu solo la lil baraya jëm ci mindeef yi rasulu man tey yonanteb ki nga xamee ne bihi ci darajaam saaqa la mànge la jiitale da bulmi boromuk tooñ wa satwi akuk songe yonante bii nga xam ne ci darajaam lama yàlla dàqale képp ku di ab tooñkat ak képp kuy songaate ba kuy tooñ ak songe du jëm ci man mukk yonante boobu day xejjub yàlla bu yàlla tànn yebal ko ci mboolem jaamam ñi widaadi samak cofeel li rabbi ñeel na saa boroom wal muqaffa ak kañu toppaloo te digle ñu roy ko yonante bi yàlla da ko awloo ci jéegoy yonante ya ko jiitu woon niki anit tabi'a millata ibrahima hanifan ba noppi nag digle ñu topp ko roy ci moom lu mu digle muy ndigalam lu mu tere muy tereg yàlla waxis bihi ak kurélam ba waman ak képp koo xam ne xabbahum sopp na leen wallahu te yàlla kaana nekk na lii ñeel ma bil xaf wi ci jéggal mu ne man ñii ñooy samay soppe yàlla sama borom bii nga xam ne dama baal toppuma dara ak ngën ji mbindeef ak ay gaayam moom ngën ji mbindeef ak nag ku leen sopp yàlla ci boppam ak yonante bi ak gaayi yonante bi ak ku leen sopp ñooy samay soppe wasiqtu dëgërloo naa bi baaxin ci aji des sirtu joj mujj naa xabdan di dëgg-dëgg jaam la foo ñeel ko bi ci mbaaxam ak ngëneelam xadiman may ab liggéeykat li xayril xalqi ñeel ngën ji mbindeef yi bil muksi ànd akuk sax wax saf yi akuk sell mu daaneele bunt bi lu mel ne la mu ko tàmbalee woon ne sama borom bii amul fu muy yem te def ma may dëgg-dëgg jaamam ba mel na mu bëgg ab jaam mel na def ma it may liggéeykatub ngën ji mbindeef sax ci di ko liggéeyal faw ànd ak sell ak sellal moom rek moom yàlla laay doyloo ko dëgërloo fu man di tollu faw al alifu lii moo di arafu alif am na ñuy bind xaraful alifi aruumu danaa sàkku ridaaman ngërëmul yàlla mi nga xamee ne yàq la aw dana wattu kulliye sama lépp ad dëhra ci jëpp jamono li ashaabi man ñeel saxaaba yi ka nga xam ne xal bi lépp sama xol
hawahu modi ak soppam wayam la awte dana ko feesal lu taxaw nak ci baatu qalbi hawahu hawa bobu ni mi doone fahala hawaya non lay doone fahila di hawiya budé hawa day ëpp firi xawiku rot daanu budé fahila hawiya lay doora firi sopp buñ gisoon nak fu hawa ci fahala di firi sopp na kon fi day neex te yow bu nu wax ne li ashabi man ñeel sahaba ka nga xamne qalbi sama xol hawahu sopp nako bay lolu neewana nga gis ko motax nu wax rek li ashabi man ñeel sahaba ka nga xamne qalbi lepp sama xol hawahu ak soppam la moy sama xol da ko sopp ba xajowut leneen yalla mi nga xamé ne dama sambal sama lepp sax dima sambal sama lepp faaw ma ngi sakku ci mom mu doli ngeureum sahaba yonante bi nga xamne sama xol da ko sopp ba xajowut leneen ilahi yow sama bur irda yalla nga geureum han sahbi nabi wali sahaba yonante bi qaidan birum koy aji womat lahum ñeel leen sururan mbekte mata yantiq sayu tuddé bi madhiya ci sama tagg wi motriun aji tagg